Salam alaikum beaucoup Facebook. Salam alaikum Sénégalais. Ma ngi nuyu kenn ku ci nek ci touram ak santam. Di ñaanalati immigré yi rek fi ñu mëna nek ci adina. Liñu fa wuti Yalla na leen ko Yalla may. Yalla may ñu wër, ñi amul keyit Yalla may leen ko. Ñi ko am tal fekke mon ca dara. Di delluwaat rek ci Sénégalais yi di sàkku nag ñaan ci ñëpp ñu ñaanal réew ma jàmm wàcc fa di wax immigré yi ñun rek ñoo mën a defar Sénégal ki fa yàlla teg nii muy Macky Sall ñu ñaanal ko mu yeggali ci jàmm sama wax bi dafay ñëwaat rek dama ni bépp Sénégalais mën ngaa yor réew ci boo amee xel ci yërëm askan wi mais dama gisul kan la actuellement nii Sénégal ñuy jiiñante ay milliards moo fa am so comme ñun ay immigré lañ nag te dañoo liggéey sunu life yëpp may ñaan bépp immigré bu kenn cenc sunu maayin Macky Sall la fi yàlla teg nañ leen ko jàppale mu liggéey yeggali ma koy ñaan immigré yépp nag damay bàyyi sama temps yépp di wax pour Sénégal jëm kanam kenn fayuma kenn joxuma xel man ma am sama yéene Amérique dem ba mel ni Sénégal dem ba mel ni Amérique mbaa mu mel ni Europe lii laay ñaan yàlla di leen wax ni nag nañu jàpp ñun ñëpp Sénégal ñoo ko bokk salut.